à peu près une cinquantaine de questions de nos confrères, mais ne vous en faites pas, nous les avons classées en 4 séries de questions posées par nos confrères. Et la première série est relative au ciblage et base de données des ménages. La première question, c'est Pape Amadoussi, journaliste à Azaktunet. Quels sont les critères qui ont guidé le choix des ménages et qui doivent recevoir l'aide alimentaire d'urgence? La deuxième question, Abdou Khoudos Diallo, journaliste à Walf TV. L'identification des ménages, vous avez utilisé les données des bourses familiales ou celles de l'ANSD. Fatou Ndiaye, journaliste à Sud Quotidien, pourquoi avoir privilégié le registre national unique aux données de l'Agence nationale de la statistique et de la démographie, ANSD, pour la répartition de l'aide aux ménages vulnérables? Et enfin, Cheikh Diagne, journaliste à Chronique SN, comment comptez-vous régler le problème des doublons sur le registre national unique? Bon, comme je n'ai pas noté les questions. Donc la première question est relative donc, au ciblage. Oui, la première question, c'est quels sont les critères qui ont guidé le choix des ménages qui doivent recevoir l'aide alimentaire d'urgence? Voilà, donc permettez-moi, pour la réponse ou les réponses apportées aux questions, de pouvoir donc les faire en wolof pour une compréhension en tout cas générale. Voilà, donc question bu ci jëkk mooy ñu nan la ñu tànnee les ménages les critères de ciblage. Xam ngeen fu mu nekk nii feebar bi nga xam ni mooy coronavirus dafa indi maanaam économie bi am ralentissement mooy mu wàññeeku activité yëpp wàññeeku donc bu activité wàññeekoo mën nañu jàpp ñi ñu gën a néew doole maanaam mbir mi daf leen di gën a dal wala ñëpp ñu nga xam ni dañoo liggéey te seen liggéey gàllankoor mu indi leen jafe-jafe boo xam ni sol loxo jotatul ci ginnaaw donc ñooñu dañuy nekk ay personnes yi nga xam ni wala ay ménages yi nga xam ni maanaam aide bi war naa mën a jublu ci ñoom. donc critères yi dañ ni képp koo xam ni da nga doon amootoo salaire fixe wala sa revenu maanaam dañ na wala ñu ni maanaam feebar bi gàllankoor yu mu la indil tax na ba nga xam ni nekk nga ci situation jafe-jafe donc yooyu indication yi la ñuy joxe mais indication yi nekkul loo xam ni dañ ko fermer dañuy joxe nag ay yoon ay tegtal bàyyi les comités au niveau de base au niveau des quartiers au niveau des villages ñu toog waxtaan seen biir par rapport ak quota bu ñu leen jox ñu ni kii yelloon na ko wala kii yelloo ko donc la latitude dañ ko bàyyil maanaam les comités lu ñuy wax les sous-comités de ciblage ñi nga xam ni ñu ngi ci quartier yi wala ñi nga xam ni ñu ngi ci village yi donc loolu moom mooy indi maanaam ciblage bi ñu defee ko noonu donc la deuxième question c'est j'ai pas noté. La deuxième question c'est l'identification des ménages. Ouais. Vous avez utilisé les données des bourses familiales ou celles de l'ANSD? Non, xam nga les bourses familiales mën nañu wax ne les bourses familiales nu ñu tànnee les bénéficiaires des bourses familiales nu ñu ko tànnee dañuy jël maanaam base à partir donc des données de l'ANSD mooy l'agence nationale de la statistique et de la démographie ca njëlbeen dañuy jox les bourses familiales ñu nga xam ne dañ nekk dans une situation d'extrême pauvreté pour ñu mën leen xam dañ ne ANSD ma kaay nga jàppale ñu ci liggéey bi il faut comme xam nga la carte de la pauvreté xam nga aussi la carte démographique ñun bëgg nañu jox les bourses 50 000 ménages nan lañ leen di tànnee parce que comme dañuy c'est les 50 000 ménages les plus défavorisés ou les plus qui sont dans l'extrême pauvreté nañ seet nu leen di tànnee donc ñoom région bu nekk xam nañ ni maanaam ñu taux de pauvreté lu fa nekk xam nañu aussi taux de démographie bi lu fa nekk donc ñu def seen ay combinaison ñu génne maanaam le nombre là chaque région boo seetoo jox nañ ko wàllam maanaam ci lu mu war a am ci bourse familiale donc ba ñuy def bourse familiale yi pour nga tànn 50 000 personnes dañuy tànn lu toll na 100 000 par exemple 100 000 yoo ñu tànn ci ni ñuy jëlee 50 000 yi lu ci des ñu bàyyi ko ci ñu tuddee ko RNU donc ñi nekk ci biir famille bourse familiale yi ñu ngi ci biir RNU bi donc on est parti de la base de calcul bu ANSD la même chose la ñu def maanaam ci wàllum ciblage yi nga xam ni moom la ñu def
ci ñu war a am ndimbal bi état bi di joxe dañ ni 1 million de ménages lañ koy jox sur le million de ménages ñu ni dañuy jël képp koo xam ni yaa ngi ci RNU bi mooy les 588 ménages 0,45 comme xam nañ leen te dañoo jàpp ni ñooñu dañoo nekk dans une situation boo xam ni maanaam seen loxo jotul seen ginnaaw donc ñoom ne ni ci lañ bokk dans un premier temps lu des ñu tuddee que le delta loolu muy 11 955 ñu ne dañuy defar la même répartition avec les services l'ANSD ñu jox ñu quota bu ci nekk commune bu ci nekk lan lay am ci quota tànneef boobu nag comme nu ma ko waxee léegi maanaam c'est les sous-comités au niveau des quartiers et des villages ñoom ñooy tànn selon quota bu ñu leen jox. L'autre question, c'est comment comptez-vous régler le problème des doublons sur le registre national unique? waaw xam nga registre national unique ñun ñëpp d'accord nañu dafay am ay erreurs ñu tudde leen ay erreurs soit d'inclusion wala des erreurs d'exclusion généralement donc dañuy am na taux boo xam ne dañ koy accepté ci Sénégal xam nañu erreur bi y a à peu près 10% moo tax ñu jël les registres uniques actuellement nii jox nañ ko maanaam les autorités territoriales ñu leen wàcce leen ko ci au niveau de la base et stabiliser leen ko parce que aussi il faut moom benn exercice boo xam ni de stabilisation maanaam du registre unique ñoom buñ ne maanaam quartier boo xam ni je ne sais pas ma ñaa cokkeer ñu jox leen liste bi ñu ni kat ñi ñu nekk ci RNU bi ñoom comme dañu xamante seen biir daañu mën a wax kii mi ngi fi wala kii dem na wala kii wala macha allah nekkatu fi donc ñoom bu ñu stabiliser daañu ko remonter bu ñu ko remonter on a l'information donc liste bu ñu stabiliser bi boobu ñooñu la ñuy attribuer effectivement les aides donc des doublons du ci ñàkk ça ce qu'on appelle les erreurs d'inclusion et d'exclusion donc c'est acceptable duñ ko corriger donc ñun ñu mettre à jour le fichier du registre national unique. Alors nous allons prendre un confrère au téléphone. Oui, allô? Attendez, oui, mon... Voilà, c'est bon. C'est bon. Allô? Oui, je vous écoute. Allô? Bonjour, monsieur le ministre. Oui, bonjour. Bonjour, je suis Gaston Massali, journaliste au quotidien Libération. D'accord, bonjour. Oui, allô, monsieur le ministre? Oui, je vous entends. Oui, Gaston Massali, journaliste au quotidien Libération. Alors, monsieur le ministre, j'ai bien suivi votre intervention en direct. Oui. Vous avez bien dit, effectivement, ce n'est pas une séance d'explication, mais surtout plutôt une séance d'éclairage. Tout à fait. Alors, monsieur le ministre, le choix porté sur l'entrepreneur Ryan Hachem a fait beaucoup de bruit. Aujourd'hui, vous avez donné les critères par lesquels les entrepreneurs ont été choisis. D'accord. Mais aujourd'hui, il n'est pas trop connu du milieu du riz. Il empoche 18 milliards. Est-ce que nous pouvons savoir exactement, monsieur le ministre, combien de tonnes de riz va-t-il livrer pour cette opération de lutte contre le coronavirus? Combien de tonnes de riz? Combien de tonnes de riz va-t-il livrer? Alors, j'ai pas le tonnage donc attribué à l'entreprise, je ne sais plus, c'était Avanti ou African Co. C'est entre 30 et 35 000 tonnes. Alors, nous, on a attribué ces quotas à des personnes morales et non à des personnes physiques. Et ces personnes ont présenté les conditionnalités, ont répondu positivement aux conditionnalités posées. Disponibilité des stocks et offrant le meilleur prix. Ce sont les seules conditions qui nous intéressaient et c'est la raison pour laquelle donc, ces marchés ont été attribués. Voilà. Monsieur le ministre, nous allons passer à la deuxième série de questions qui concerne l'attribution des marchés. Elhadj Gora Ndir, monsieur le ministre, pouvez-vous nous donner les raisons qui ont motivé votre choix sur l'octroi du marché ou une partie du marché à un Libanais? Ce n'est pas le ministre qui a choisi. Le ministre n'a pas choisi. Nos services donc, ont émis un avis donc, à commande ouverte. Des sociétés ont participé
et les meilleurs ont gagné en termes de disponibilité de quotas et aussi en termes de prix. C'est tout simplement ça. Voilà. Concernant toujours l'attribution des marchés, RFM, pourquoi le choix des commerçants sénégalais, pourquoi pas le choix de commerçants sénégalais connus dans la vente du riz? Et comment se fait-il que l'une des entreprises ne se trouve pas dans le fichier de l'APIX? Ça, je ne sais pas. Pourquoi l'entreprise ne se trouve pas dans le fichier de l'APIX? C'est pas de ma compétence. Comme je l'ai dit, ces entreprises ont répondu à un avis bien défini. Ceux qui ont répondu et ont présenté les meilleures offres et la disponibilité du quota ont été choisis. C'est aussi simple que ça. Alors, la troisième question, c'est que vient faire Diopsi dans cette affaire? Est-il attributaire ou bénévole? L'appel d'offres est lancé avant ou après la proposition de mise à disposition gratuitement de camions par des transporteurs pour l'acheminement des denrées? Moi, je ne connais pas Diopsi. C'est l'entreprise IDE que je connais, qui a été soumissionnaire et qui a bénéficié effectivement d'un quota de transport en région. Et je rappelle que concernant le transport, nous, on contractualise par région et par quantité. Donc, si le fournisseur effectivement satisfait à ces conditions, nous continuerons à travailler avec lui. Alors, donc, voilà, sur cette question, moi, ce que... Hein? Ci wolof. Voilà, ci wolof. Donc, dama ni man xawma xam nga maanaam booy def liggéey nit ku nekk ci ginnaaw sa yoon newul ci moom. Entreprise nga amal affaire entreprise yi maanaam lancé nañu appel d'offre entreprise yi ñëw nañu joxe seen offre wane ni ñoo gën a yombale te am nañu stock moo tax ñu jël leen. ci wàllum transport bi aussi noonu la ñoom en fait ñun wax naa ko léegi prix bu ñu joxe bi maanaam dafa nekk prix boo xam ni prix bu yomb la prix bi moo gën a néew nu ñu koy pratiquer ci marché bi. donc ci loolu maanaam am nay entreprises yu bëri ñoo xam ni ñoo nañu participer ci entreprise yooyu UDE ñoo na participer et comme dañ leen fixer prix boo xam ñun ñoo leen fixer prix yi ñu nangu ko ba tàmbali jotee te mënuñoo xaar ñu commencé tàmbali ak ñoom mais lu may fàttali mooy amul benn entreprise bu gagné maanaam lu ñuy wax tout le marché du transport amul. bu ñu jëlee entreprise dañuy wax par exemple dañu la jox région par exemple le premier samedi bu njëkk bi dañuy wax région de Ziguinchor région de Matam région de Kédougou région de Louga ak région de Diourbel jox ko benn entreprise mu dem yóbbu bu deele soité ñu xoolaat beneen région bu ñu koy jox donc amul kenn koo xam ne nañ wax yow yaay gagné lii wólale les transporteurs indi nañu ñoom rencontré nañu sama DAGE maanaam le 2 avril ñoom le 1er avril la ñu bind lettre adressé ko seen ministre de tutelle maître Oumar Youm c'est vrai defoon nañu maanaam lu ñuy wax benn communiqué le 28 avril mais ba ñu ñëwee waxtaan ak suñu DAGE sama DAGE bi le 2 avril ñoom dañoo waxoon daañu dellu siwaat waxtaan seen biir indi liste ay camions le 10 avril ñu yónnee benn liste boo xam ni à peu près une quarantaine de camions la donc yàlla def na ñoom fu mu nekk nii le 14 avril bi passé tàmbali nañu liggéey indi nañu 15 camions yoo xam ni chargé nañ ko démb chargé nañu lu mat ci ñeent fukk camions ak ñaar te dama leen di yëgal ni ñun lii nga xam ni mooy ceeb bi ci 100 000 tonnes ñu bëgg ko yóbbu ci ay fan yu néew bu ñu ko bëgg a yóbbu ci fukki fan il nous faut mu toll na ci juróom benn téeméeri camion tey jii fi may waxee yéen ñaar téeméeri camion la ak juróom fukk ak ñett donc képp koo xam ni maanaam am nga camion yàlla yonte bi ngir yàlla mais indi sa camion c'est aussi simple que ça bu fekkee les transporteurs am nañu 1000 camions mais nañu indi 1000 camions bu ñu amee 1 million de camions nañu indi 1 million de camions mais c'est pas compliqué donc vraiment amul xuloo amul xeex te transporteurs yi bu ñu ma indilee 600 camions képp koo xam ni dañu doon contractualiser amul dañ lay bàyyi mais jeex na donc man gisuma lu ci jar a wax lu ci jar a ceew ku bëgg indil comme da ngay maye état bi ñun essence la ñuy jël moo ñu gënal man je cherche 600 camions comme indi 600 camions ma jël ko amul benn problème. Voilà, merci Monsieur le ministre. Nous allons retrouver notre confrère de RFM, Babacar Fall. Salaamaaleykum Monsieur le ministre. maaleykum salaam sëñ Fall.
waaw da nga waxoon ni da ngay leeral mais sa leeral yi dese naa leer ndax boo jëlee société bi di Avanti ak Afri nga xam ni Afri Enco nga xam ni benn nit moo ko moom mi nga xam ni daanaka ceeb bi lim leen ci jaay ñu ne jege na 18 milliards ci ni ngeen ko bindee nga ni itam gendarmerie ak armée dem nañ constater stock yi ku stocké 18 milliards ci CFA ci mbirum ceeb fan la ko stocké est-ce que mën nañ xam bërëb ba ndax yow dem nga ca ba seetlu ni demal ci plateforme monsieur Fall da ngay demal ci plateforme fële fu ñuy jëlee ceeb bi ceeb bu ku fa joxe Avanti moo joxe ceeb bi fu nekk nii fu nekk ceeb bu dugg Sénégal les 8000 tonnes et poussière fa la jógee donc ñun waxuñu waxu caaxaan waxu dëgg la ñuy wax donc loolu moo am boo bëggee lu leer da nga fay dem ngir yàlla yonte bi nga seet lu ñuy wax amul dara luñ ciy nëbb amul dara luñ ciy làq. léegi ma daaneel rek. bisimilah boobu ci question bu ci bëggoon toftal ñu ni moom mi ko gagné 18 milliards yi sa xarit la loolu dëgg laa mu dëgg. ak itam li may daanelee mooy boo ko waxatee ma porter plainte non c'est vrai boo ko waxatee ma porter plainte. ah pourquoi. non parce que da ngay jaxase ci loo xam ne tegoo ko fenn. mais non jaxase moom mënuma cee porter plainte ab laaj laa la laaj. ab laaj la. waaw dëgg la donc damay terminer waaw kon du sama xarit léegi boo bëggee ñu jubóo du sama xarit xaw ma ko jeex na. léegi li may daanele mooy ak li nga bokk ak Macky Sall yaakaaroon ni coow li toppoon Karim Wade te ANOCI ak Sindiély ca Sesman waaju lay toppam jërëjëf monsieur le ministre. jërëjëf si sa question bi. Voilà, monsieur le ministre, nous allons passer à la troisième série de questions relatives au budget et à son utilisation. Quel est finalement le coût réel du transport, de la manutention et du chargement? 6 milliards, 3 milliards 5 ou 1 milliard? Alors 6 milliards yi man xam fu mu jógee wax dëgg yàlla man dama toog ba si ak dégg 6 milliards jéem naa def mode de calcul bi nekk xaw ma fu 6 milliards jógee mën naa wax ni le coût du transport mënuma sax joxe réellement coût bi fu mu toll parce que dafa am ñoo xam ni dañu am seen camion ñu ko jox ñuy jënd carburant di ci def ñu yóbbu dans les régions donc fu mu toll nii def naa démb maanaam y a 47 camions yoo xam ne ou 42 mettre nañ ko à notre disposition ak acteurs yi am na d'autres bonne volonté yoo xam ne jël nañ seen ay camions jox ñu ko mais bu fekkee teniruñu compte maanaam ci loolu yëpp ñu def une petite simulation ni en moyenne maanaam à peu près camion bu nekk 40 tonnes la bu ñu defee simulation boole ci toutes les régions du ñu dépasser 1 milliard 800 compte tenu de la manutention parce que jàppale ni manutention bi au chargement du ñun ñoo koy fay mais par contre déchargement au niveau du commissariat moo koy fay te am na beneen phase boo xam ni am na parce que le transport les livraisons dañ ko def ñaari phase première phase mooy jëlee ko ci fournisseurs yi yóbbu ko au niveau des magasins du commissariat à la sécurité alimentaire ak au niveau des casernes bu ñu amee suñu stock yëpp ba mat ba pare ci lañ koy yóbbu au niveau des points de distribution te loolu aussi beneen coût la mais man gëm naa bu ñu boolee coût yooyu yëpp du nekk loo xam ni dana sori les 2 milliards ça c'est loolu lañ ci yaakaar boole ci les manutentions donc 6 milliards yi moom xaw ma ku doon gént waxu 6 milliards mais vraiment ça n'a rien à voir et xaajul egg foofu je ne pense pas mu dépasser en tout cas bu ñu boolee les deux phases de transport plus de 2 milliards ça c'est clair. Monsieur le ministre, nous allons retrouver Aliou Diarra, DTV, qui a une question à vous poser. D'accord. Bonjour, monsieur le ministre. Bonjour, monsieur Diarra. Aliou Diarra, rédacteur en chef de la DTV. Monsieur le ministre, pourquoi pour l'aide alimentaire à l'image des bourses familiales ne pas avoir tout simplement envoyé directement l'argent aux bénéficiaires? Maanaam ndimbal bi ngeen jégal néew doole yi ko yelool lu tax monsieur le ministre defu leen comme bourse familiale yi rek maanaam yónnee xaalis bi directement gënul woon simple ëppul woon sutura est-ce que mun la woon éviter tamit coow bi la topp nii. non même boo ko yónnoon xaalis aussi coow day am bon mais option la jàpp leen ni option la parce que jàpp nañ ni xam ngeen am nañu expérience ci transfert monétaire ak lu ñuy wax les bourses familiales yi nga xam ni ñetti weer bu nekk ñu ko moom dañu am lu toll ci maanaam juróomi junne donc lii dañ ni dafa nekk mbir bu ñu bett bu ñu bett bu dal monde bi dal Sénégal donc ñu yaakaar ni boo joxee maanaam borom njël bi boo ko joxee dund
suukar ceeb dëwlin ci loo xam ne dana ko mën a téye weer moo gën a wóor ko jox ko koppar yoo xam ne da koy téye parce que koppar expérience dafa wane ni boo ko téyee xëy na di nga ci dem def ay dépenses de prestige doo ko dugal foo ko war a dugal donc loolu moo tax option bi nga xam ni mooy jël dund gi maanaam jagleel ko ñooñu mooy option bu ñu jël et yaakaar nañu option boobu boo seetee daal ci dans le monde bëri na ñuy def option yi donc appui alimentaire donc vraiment noonu nañ ko jëlee du leneen. Dernière question, il s'agit de Seydou Nourou Niass, journaliste à Safina FM. Il demande à combien sont évaluées ces denrées et les frais liés à la distribution et combien reste-t-il de l'enveloppe dégagée? Bon, loolu yaakaar naa ni na xaar ba ñu pare ñu def bilan bu ñu defee bilan bi daañu wax exactement dund gi lii la jar transport yi nii la jar tous les frais liés au ciblage lii la jar ak tous les frais d'approche nii la jar bu soobee suñu borom bis bu ñu paree mbir mi daañu def bilan bu leer nañ fu mu toll nii leen laa tal lenn mooy Sénégal dafa metti nit ñi sonn nañu nit ñi liggéeyaltuñu man nan la ñuy def ba nga xam ne lii mooy dund gi mu teel a yegg ci askan bi mooy sama objectif équipe moom la ma président sant président keroog dafa ni ma dama bëgg 15 jours dans 15 jours mu pare xam naa ni 15 jours dana jafe parce que dana jafe loolu waaye daañuy fexe ba nga xam ne même bu ñu ko deful 15 jours du ñu sori 15 jours yi donc loolu mooy suñu objectif lu bëri maanaam daf ñuy jéem a détourner te bëgguma mu détourner ñu sur l'essentiel lu gën a yomb mooy jënd ceeb joxe ko waaye lu gën a jafe des na mooy joxe bi war ko jox 1 million de ménages ci ay xawma 553 communes ci ay plusieurs points de distribution loolu mooy jafe loo tax may ñaan askan bi man dama bëgg ñaan askan bi ñu bàyyi yenn wax yi loo xam ni amul bopp amul genn amul njëriñ nañu ñëw ku ci nekk loo mën nga dem bokk sa commune nga jàppale la société civile mën nañoo ñëw jàpp ci mbir mi moo gën wax ji wax c'est pas la peine amul nécessité lu am solo mooy nañuy fexe ba jàppale les comités de base les comités au niveau des communes ñu def les choix nécessaires les choix appropriés jàppale volontairement la distribution mais je pense loolu moo am solo leneen yépp ci jamono ji nga nekk nga xam ni nit ñi sonn nañu liggéeyatuñu xëyatuñu mais lii mu am solo mais wax ji bëri ji vraiment jaru ko. Monsieur le ministre, en français s'il vous plaît. Non, je voudrais tout simplement lancer un appel à l'endroit de toutes les couches de la population. Nous sommes dans une situation très difficile, dans une situation très compliquée, où donc les effets de cette pandémie vraiment impactent durablement, en tout cas profondément, donc la vie des populations. Et c'est le moment opportun donc de la solidarité, de l'union des cœurs autour de cette question. La partie la moins compliquée, c'est l'achat et l'acheminement des denrées. C'est la moins compliquée, c'est la partie la moins compliquée. La plus difficile, c'est la distribution, les activités liées au ciblage, les activités liées à la distribution. Et en ce sens, moi, je lance un appel à l'ensemble de la société sénégalaise, à la société civile, de consacrer son temps sur l'essentiel. L'essentiel, c'est comment, en tout cas, participer à cet élan de solidarité, comment accompagner les sous-comités de ciblage, comment accompagner les comités de ciblage dans la stabilisation du RNU, dans le choix des ménages du Delta et aussi dans la distribution. Et moi, je pense nécessairement qu'il est tout à fait possible pour les uns et pour les autres de venir s'impliquer volontairement, effectivement, pour atteindre les objectifs, pour atteindre les cibles. C'est cela qui vaille, rien d'autre ne vaille. Franchement, être là, à cogiter, à parler, à parloter, à conjecturer, ce n'est pas nécessaire. Ce qui est important, vraiment, c'est l'atteinte des objectifs dans un temps restreint. Monsieur le Président de la République m'a fixé un délai très court. Il m'a dit 15 jours. Je sais que c'est un délai très difficile à tenir, mais si tout le monde, en tout cas, nous prête main forte, je pense fondamentalement que nous allons atteindre nos objectifs. C'est cela qui vaille et rien d'autre. Merci, monsieur le ministre. Je vous remercie beaucoup. Ah,